salaamaaleykum sama gars yi man la soit enjoy soit do bienvenue sur ma vidéo tey nag dama am gan boo xamante ni Diop Fall lañ koy wax muy comédien bu mag boo xamante ne léegi mu ngi Paris fii ci diaspora bi Diop Fall ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Suado. di nuyu àdduna bi yëpp. rawatina Sénégal suñu dëkk ba. dellusiwaat ci Paris di nuyu ñëpp di ziar àdduna bi yëpp. baax na waaye tey nag dinañ am yenn question yoo xamante ne balaa ñu cee dugg muy question yu bari yoo xam ne liste baa ngi nii nag. muy góor ñi muy jigéen ñi ñoo ñu ko laaj. mais balaa loolu nag dama bëggoon tey ji suñu gan gi waxtaan ak ñun wax ñu moom mooy kan bien vrai que nit ñi xam nañ ko sax waaye Diop gaa yaa ngi lay déglu. comme ni ma ko waxee rek nuyu naa àdduna bi yëpp ku lim doo juum waaye da nga dul matal. di wax ni Ameth Diop Fall Mbeuck artiste comédien seen xarit seen doomu ndey seen rakk seen lépp maa ngi Paris nag maa ngi ci samay bagage maa ngi ci business bi mais rendez-vous maa leen ko jox Sénégal léegi maa ngi ñëw te yow xam nga li ma la wax. ah dëgg la te muy dëgg nag Diop a ngi ci ay affaires yoo xamante ni yu rëy yu may préparé yoo xam ne bés bu ñëwee dina dal seen kaw. léegi nag Diop maa man beneen question aussi bu ma la laaj boo xamante ni comme nag léegi da nga bokk ci ñun bokk ci diaspora bi Diop Fall nan ngay dundee diaspora bi noo gisee diaspora bi noo xoolee immigration bi. non metti na trop Suado. xam naa ne dañuy jël jour spécial. waxtaan ci sama domaine ak li xew ci lii nga ma bëgg a laaj nii. dëgg la bëgg naa trop ñu waxtaan ci loolu mais su ma sañoon. tey nga attaqué ce sujet bi ndax sujet bi nga wax nii daf ma intéressé trop quoi. dëgg la waaw ñoo ko déggandoo sama gars yi donc Diop Fall tey jii ni laa dalal donc bëggoon naa ñu xuus lu bari ci parcours am mais tey jii ni exceptionnellement nag dañoo am benn vidéo boo xamante ne dañ ci war a waxtaanee loo xamante ne moom maanaam célibataire gu bëri gi ci diaspora bi maanaam jigéen ñi nga xam ne dañoo taw am jëkkër peut-être góor ñi tamit bëggu ñoo takk ci xale yi jigéen ñi lan moo ko waral donc Diop tey li doon première question bi moom mooy mu ngi nii léegi lu tax xale yu góor yi bëggatuñoo takk ci xale yu jigéen ñi surtout ñu ne ci diaspora bi lan moo ko waral yow lan moo ci sa xalaat en tant que góor ñu lay déglu. dugg nga fu doy waar li tax maanaam daal affaire célibataire bari boo waxee jigéen ñi ni ci góor ñi la nga wax ci góor ñi ñu ne ci jigéen ñi la doon na mbir moo xamante ni fii ci dëkk bi sama benn maire bu baax ndeysaan joué na ci suñu waajal tabaski bi daaw nee na ma rabu dëkk bi ci boppam monsieur Kook moom moo bëgg noonu dëkk bi célibataire yi kii di am problème. déedéet kay lii daal la ma tontu. loolu nga yaakaar. waaw léegi man nag en tant que jigéen dinaa la tontu ne la. mbir mi est-ce que tamit yombaluñ ñu ko ñun jigéen ñi fii ba mu yomb c'est-à-dire tey jii ni ku ci am jëkkër tey jii ni ba nga tàggoo maanaam mënal nga sa bopp. mënal sa njaboot est-ce que loolu gënul tax ñun suñu liberté ñu gën a bëgg suñu liberté ba naan ma daal peut-être soxloo mu góor pour lan mais loolu erreur la du dëgg. maa la dégg. aussi tamit daf ci am loo xamante ni Suado. duma ko raay sax ci digg bi laay jaar. dëgg la xam nga des fois yàlla boole la ak benn xale bu jigéen ngeen di ànd. mais bu fekkente ni ki nga xam ni takk goo ko. lépp lu war ci jëkkër ak jabar mi ngi ci seen diggante. mais kooku dootoo ko takk. te muy dëgg yéen a ko déggandoo sama gars yi donc Diop Fall li mu ko waxee ni joxe na place su góor te góor ñu bari nag daan nañ ko woo di ko ñaxtu di ma envoyé ay message ak yooyu noonu ñun jigéen ñi dafa am benn erreur bu ñuy def fii ci diaspora bi dangay nekk ak sa waay nga bëgg a nekk ak moom mel ni jëkkër ak jabar say xeetu baax yëpp nga koy wax loolu waxoon naa ko ci benn vidéo donc est-ce que loolu tamit taxul xale yu góor yi di daw Diop Fall la ñu waxante dëgg. doy na waar daal man daal xam naa ni. xam nga nag dëgg-dëgg des fois nit ki dina la bëgg. ba moom li muy sentir yëpp mooy lépp lu war ci yow mu def ko waaye nag du noonu. gars yi ndànk neex na trop ngay ànd ak nit ki mais nag bu ngeen àggee ci sëy foofa nag lu leen neex def leen waaye lii nag lu ñu yónnee la ñu koy laaj du suñuy xalaat dëgg la ay question la mu ngi nii mu ngi nii lépp a ngi nii ñu bind donc foofu kon leer na xale yu jigéen ñi ku ci bëgganteeg sa waay limite na am fooy yem dëgg la waaye bëgg a mel ni rek borom kër métti na wóorul de wasalaam. waaw sama moromu jigéen ñi ñoo ko déggandoo léegi dañuy daal di jàll ci beneen question maanaam fi mu nekk nii tamit ñu ngi ci question maanaam ba léegi ci jigéen ñi est-ce que ñun xale yi jigéen ñi fi ne ni ñun jeeg ñi par exemple muy sama morom yi nga xam ne am na peut-être ñoo xamante ne tey tas nañu seen sa yéeg yooyu est-ce que li ñu bëgg maanaam dafa exigeant bëgg yow ku góor ki tey jii nii diaspora bi ak li mu metti yëpp nga bëgg mu yoral la lépp yow bëggoo jàpp ci dara est-ce que loolu tamit taxul ñu gën a am problème boobu. waaw laaj boobu aussi tamit ci kaw la jóge wadd comme beneen bi fi jóge rek xam nga aussi tamit des fois nga fekk jigéen ci côté bi mu ne yow ku góor ki ci côté bi nga ne ngeen war a ànd te yàlla rek tax mais kër buñ ne kër góor moo ko war a yor dëgg la mais bu yàlla defee nag yow ku jigéen ki sa togg la yàlla xam doy na xale yi la yàlla xam doy na parce que da ngay liggéey di ñafe te dëkk ba war nga faa yónnee donc ku góor ki bu amul compréhension tuuti rek boobu sëy dina doy waar ndax danaan maay liggéey di la jox yow loo am yóbbu Sénégal ñenn ñi nag dinañ comprendre seen jabar di ko ci jàppale mais vraiment ñenn ñi day xaw a metti duñ ko nangu
dëgg la dëgg la. yow nag xaw ma loolu noo ko gisee. man ni ma ko gisee dinaa la tontu ci benn affaire boo xam ne parce que jot naa benn sujet benn message boo xamante ne. ndaw si man daal li ma expliqué li tax ne moom loolu gën a tax mu ragal a dugg ci waa ji maanaam moom bañu ta dugg ci waa ji di ko jàppale waaye est-ce que moom mi nga xamante ne waa ji am na jabaram Sénégal mu bëgg moom muy participer wala muy cotiser ci biir kër gi est-ce que moom gisul ne loolu moom mu ngi participer pour jàppale waa ji pour mu mën a toppatoo njabootam ba ne fa est-ce que du affaire firange wala. gis nga nag beneen problème a ngi noonu loolu nag mooy li ci gën a garaaw nga yor fii jëkkër mu am fi jabar am beneen jabar Sénégal gis nga neexul ba neexul mais affaire bi cin luy baax la benn ruq seddul dëgg la yàlla moo lay wërsëgal rek nga daje ku ko mën a muñ wala am na jigéen ñoo xam nag dañ naan la gat sa moom yaa yor sa kër yaa takk sa jabar géreel ko sa bopp sa dund sa dépense sa courant sa ndox fayal ko sa bopp man jigéen rek laa damay sëy lu ma am lu ma ko yónnee sama famille mais loolu bu jëkkoon moo amoon mais léegi da ngay gis góor goo xam ne danaan la yow yaay sama jabar toogal ci kër gi may dem di wuti mais ku ne xam ne dëkk bii nag góor ak jigéen ñëpp war a yëngatu na loolu dëgg la te naa la ci dollil benn affaire Diop Fall maanaam problème bi mooy des fois nañu waxante dëgg ñun suñu moromu jigéen yi léeg-léeg nga nekk célibataire nekk yow dong yor say doom ak yooyu noonu di nga lekk di nga naan di nga fayal sa bopp waaye di nga def lépp donc mais da ngay bëgg yow bu ko góor ki ñëwee mu mën a engagé lépp te ku ne xam ne ne dëkk bi ne dafa metti nañu waxante dëgg ñu ne immigré lañ buñ fi ñëwee amul yenn salaire yi ñu fi am wat gaa la yëgoo xam nga affaire bi daal ci kaw waxtaan la ak ngeen déggoo loolu daal man ci sama xelum jigéen daal ma nekkal fi jigéen ñi man daal loolu laa xalaat affaire yi waxtaan la waaw léegi daal wax ci mooy képp ku yàlla dogal nga yor fi sa soxna na nga ko jàppale te yàlla tax dëgg la ay waay góor ñi yërëm leen jigéen ñi ngir yàlla ku ci yor soxna dimbali ko ngir yàlla ñu lay foraatu nga koy dimbali rek xam ni bàyyi na yaay ak ay rakk ki ñeneen ak ñeneen ci kër gi jigéen bu amee dana jàppale waaye fay naa ndox fayal courant joxe naa dund joxe métti na doy na les hommes bin métti na wasalaam sama càmmi ñi ñoo ko déggandoo léegi nag ñu ngi jàll ci beneen question en Diop léegi nag ñu ñëwaat ci beneen question boo xamante ne bi est-ce que du tamit dañu waxante dëgg est-ce que na gars yi yaakaaruñu ne surtout fii ci ci diaspora bi est-ce que yaakaaruñu ne nga nekk fi célibat dafa gën ndoxaan daal dafa gën a neex sëy baax na man de léeg-léeg ma dajeek ñoo xamante nii ñoom jigéen lañ jaar nañ ci déception boo xam ne ci sëy waatal man ni nee nañ pare nañ ci jëkkër dëgg la ndax xam nga wax ma la nga am benn déception ñu ne déet waaye nga amaat beneen loolu tamit neexatul dëgg la aussi tamit am na góor ñoo xam ne jaar nañ ci déception boo xam ne nii bëggatuñu jabar mais nag ñun ay jullit lañ boo nee dootuma sëy est-ce que di nga mën a téye sa bopp boo dee jigéen tamit boo ko waxee est-ce que di nga ko mën a téye donc day jaadu wax dëgg yàlla ñu génn ci affaire célibataire daal la yàlla xam doy na lu ne nga ciy dégg nag loolu am na lu ne dama xamul yéen jigéen ñi fi mu ne nu ngeen koy dunde nag parce que ku wax góor ñi it wax leen yéen tamit dëgg la Diop Fall loolu man dinaa ñëw man tamit ma tontul ci parce que man maa fi nekkal jigéen ñi daal en quelque sorte donc affaire célibat bi nañu waxante dëgg rek vraiment du loo xamante ne sama mbokku jigéen ñi je pense que choisir ñu ko parce que tey ku sañoon ku nekk rek nu mu tuddati góor ñi ak góor dañ ko def pour mu ànd ak jigéen jigéen dañ ko def pour mu ànd ak góor donc tey ku sañoon wax dëgg yàlla dafa neex rek sax nga toog dégg message wala ñu woo la nekkal sa jàmm yaram surtout ci Europe bi niñ fi mel ku ne xam na ne boo fi nekkee léeg-léeg yow donc yaa fi nekk ak say doom wala say xarit ak yooyu noonu da ngay ñaan yàlla am koo xamante ni kii wax dëgg yàlla na la yàlla booleeg moom boo sonnee mu jàppale la yow boo sonnee nga jàppale ko donc je pense que des fois nag célibat bi choisir ñu ko nag wax dëgg yàlla ñàkk pexe nag pexe la waaye je pense que il faut que ñun ñëpp de notre côté muy ñun muy góor ñu jéem a def effort rek mën a ànd ko mënuñoo tàqali ko te sax ma wax la nag gàllaaj gi gën a fort mooy jigéen am borom kër dëgg la góor tamit li ko jig dëgg mooy nga am soxna dëgg la ndax foofu la sa jaamu yàlla dëgg di mate est-ce que xam nga ni Makka dafa bokk ci ponk yi nga xam ne day dëggal sa jullit dëgg la yow fi mu ne nii mënoo dem Makka fekk amoo borom kër dëgg la góor aussi tamit Makka buy dem dafa war a am soxna doon kilifa dëgg la góor bu waree doon ilimaan dafa war a am soxna góor pour mu mat li mu doon aussi tamit dëgg-dëgg war a jiite jumaa dafa war a yor soxna yooyu yëpp boo ko xoolee kon góor du dem bàyyi jigéen jigéen du dem bàyyi jigéen waaye rek ma ñëwaat góor ñi laa ñaanoon bi yoon jigéen ñi laay ñaan fii sabilillah dimbali leen ñu ngeen muñal ñu rek dégg naa sax benn waykat nee na ñun góor ñi ay bébé la ñu jàppale leen ñu des fois da ngeen a bëgg lu yomb nag sama mbokku jigéen du ma bàyyi Diop Fall rek commencé di faral nu mu tuddati di faral góor ñi laa lay wax nii loolu moom dëgg la waaye nag rek nag nañuy jéem a muñ rek te xam ne àddina daal noonu la muñalante dong la kenn mënta am l'homme parfait ni ko tubaab di waxee mënta nekk ndax ñun ñuy jigéen rek on n'est pas parfait donc il faut ñu jéem a xool tamit naxante ñaan ñu mënta tàkkalikoo daal dañuy jéem a am du dëgg te yàlla bañ na ko ba nee na nanu am ñeent mais léeg-léeg ngi gis ku yor benn rek toog ci rek
ah waaye léegi est-ce que attan ngeen ñaar bay attan ñeent na nañu waxante dëgg na yaa ngi fi indi beneen sujet de. non mais yàlla xam na li ci sunu xol nag li tax xanaa xamoon ni jigéen ma wax la tey secret bu garab. gis nga benn jabar premier la oto. da ngay dugal premier. boo dugalee premier. da ngay dégg deuxième bi naan jël ma waxal gaa wax nga dugal deuxième bi troisième ba yuuxu ca gannaaw. comédien nga fi wax lu bëgg a neex xale yu góor yi dong sama xale jigéen ñi bu la ko li may wax nii ku dugg ci oto rek na nga xool bu ñu dugalee premier deuxième bi daanaka ñëwul ci man nga roof deuxième troisième ba yuuxu nga dem quatrième lu leer laa leen wax. dama ne boo demee ba 4 nag foofa ngay nekkee nag ci donkaasi gi ba pare da ngay njoowaanu su boobaa ñeent dafa baax de ñeenti point lay doon. baax na sama benn kilifa nee na ma benn jabar. nee na dangaa gumba. ñaar yaa ngi piis ñett nee na léegi yaa ngi gis-gis bu leer ñeent say bët wér na. ma ne li ko neex dong la wax sama gars yi donc Diop Fall daal duñ ko topp ci loolu mais loolu daal à suivre lay doon ci beneen vidéo donc ñu ngi jàll ci beneen nu mu tuddee ci beneen question bi moom mooy Diop Fall lan moo waral divorce yu bëri yow pour yow miy góor tey jii nii lan nga xalaat ne lan moo waral tàggatoo yu bëri surtout fii ci diaspora bi nag la moo tax may wax. man am naa 647 944 jigéen. waaw yoo xam ne ñëpp a divorce. barki yombal xiyaamul akbar. xoolal loolu samay xarit samay jigéen ñu baax ay sëykat. ay ndaanaan kullu faddilin war ni waa kii nii boo toogee ñoom waxtaan bu ñu la jàppalee sëy rek nga ne ñii ñoo mën a sëy. mais dañuy divorcer. affaire bi doo xam lan la. dëgg la. boo toogee góor ñi mu ne la sama soxna rek laa bëgg. mais toll nañ moment boo xam ne mu dem ma dem rek moo fi sës. dëgg la nga dem wax ak jigéen ñi mu ne ma moom rek laa bëgg. mais il a fallu ku ne dem mais affaire bi lan la. doy na waar góor ñi la. wala jigéen ñi la. man nag benn côté. yéen laa koy bëgg a jiiñ. ah bon lu tax. waaw ndax bu njëkk. dañuy góor génnal dem jigéen toog ci biir kër gi. dëgg la mais yéen bitim réew. ay waay bu dëgg neexul yenn saa yi nga jëlee sa jabar Sénégal indi ko fii. boo koy indi danaan muut. mel ni kañagul lañ ca xorom du wax. dëgg la nga naxanteeg moom ba indi ko. te fii jigéen dafay am doole. bari na fi góor ñu fi toroxal tey. ñuy dundal seen i njaboot ak seen i doom te beneen góor moo leen di fanaanoo. dëgg la lu ma la wax rek takkal téere. damay jouer théâtre te jigéen ñi ñu ci bari samay xarit lañ. ñu ci bari damay waxtaan ak ñoom ñu ne ma lii la ñuy dund ak lii. waay jigéen ñi yërëm leen góor ñi. métti na torop nit paasal la indi la ba fii. nga teg ko di jàppanteeg moom histoire. góor ñi aussi tamit lii la nga indi fi sa jabar wëlbati ko di def naka su du noonu. dëgg la boo bëggee dëgg daal suwaado mooy affaire bi aller retour. vice versa la daal maanaam léegi dinaa la ci tontu sax ci benn affaire tamit pour xamal la ne ni mu valable aussi ci góor ñi noonu la valable ci jigéen ñi peut-être bëriwul mais jigéen tamit jëlee na góor dëkk ak dëkk ñëw indi ko. teral ko sagal ko def lépp li war ci moom mu dem ba jekku dem seeti keneen est-ce que loolu tamit taxul tey jii ni mu indi frustration boo xamante ne ku ci nekk ba pare nag xëy na diaspora bi moo am na mu demee ku nekk sa intérêt ngay bëgg di xool. dëgg la ku nekk say intérêt ngay bëgg di xool est-ce que loolu taxul tamit divorce yu bari parce que fii li ci ëpp na en général xam naa ne xaalis bokk na ci luy boole ñu bari. defal ma def wala boo defu la nangam a dugg bi yaakaar naa sama mbokku jigéen ñi duñ ma weddi ci loolu ma wax noonu bari na fi trop loo xamante ne yow da ngay bëgg di def sa jëkkër def comme ni ñu ko waxee sànq rek ci affaire cotisation yi ci biir kër gi mais yow toujours yow ku jigéen ki peut-être yaa ngi am firange goo xam ne yaakaar nga ni dina dem defali beneen jigéen ak yooyu noonu donc il faut ñuy muñalante pour mën a loolu mais daal je pense que ne duñu sori trop pour ci loolu léegi ma bëggoon nag benn question bu ma lay mujj laaj Diop Fall moom mooy léegi lan nga yaakaar ne moom war a mën a nekk solution parce que nag mbir mi doy na waar li may dégg ci ay jigéen ñu naan man kat ba ma tase ba léegi gisuma kenn man daal ñi ma gis ñëpp ay caaxaan lañ xale yu góor bu ñu waxee ñu ne xale jigéen ñi sëyatuñu luy solution non mais xam nga la moo tax tey ji dama lay takk indi la ci kër gi di la muñal di liggéey lu mu métti maa ngi lay jàppale mais bis ngay xëy dégg ne am na ku may waxal rek nga ne yaa ngi doxaan waaw mais nag man mi la indi manqué woo dara li war ci yow yëpp maa ngi koy def mais yàlla nee nañu nañu wut ñeent dëgg la mais bu may dem di doxaan ci àll ba lu ci sa yoon jigéen dañoo fiir nag mais lii mooy indi problème yi nag lii mooy góor gi la indi toogal la ci kër gi bàyyi la ngay wuti liggéey waaye dama ni man sama jabar fu la neex demal lu la neex defal yàllaa ngi fépp te léeg-léeg sax doguma la léeg-léeg est-ce que du gën sax ku góor ki dem labat ñëw takk moom moo gën mu ne ci àll bi di doxaan du doog mais moo gën mais nag yéen da ngeen di ñëw ba fii nag bëgg fee indi loi tubaab naan man kese non lu leer laa la wax xam nga am na ñoo xam bu ñu nekkee Sénégal boo fa takkee benn ñaar ñett ñeent duñu wax waaye dañu ñëw fii naan man kese mais du yéen a ko signé fii wala waaw mais buñ ko signé tamit xam ngeen ni du bokk ak li ñuy def ci suuf waaw loolu de am na moom ma ne ko loolu
parce que fii dafa am jàkka am église. yéen am tubaab yi ci kayit am mairie waaw xam ngeen ni la ca mairie ba bokkul ak ñun la ca l'islam ba. loolu am na loolu am na yéen a lu ci bari yéen a indi problème nag. dëgg la moo am na côté boo xamante ne wax dëgg yàlla sama mbokku jigéen ñi neexut d'accord mais Diop Fall daal wax dëgg yàlla indi na fi loo xamante ne lu am importance la. léegi daal je pense que ne daal pour conclure conclusion bi daal Diop Fall. ñun du loon laaj yow tey jii nii nga wax ñu sa dernier wax ñu daal conclusion bi maanaam ci tey li ñu waxtaanee tey jii nii lan lañ ci jàngat ak lan lañ ci war a def ñu daal di nuyoo saa fantoom suñu mbokk yi nga xamante ne dinañ ñu seetaan. non xam nga Souadou li am importance mooy. avant may ñëw. dama def benn test. waxtaan ak samay xarit yu bari. nii leen ndax yéen a ngi suivre Souadou. muy jigéen boo xam ne mi ngi def ay émission yu am solo. yu doy waar daal di leen wan yenn affaires yi. ni leen nag lan ngeen bëgg tey mu doon yóbbante suñu demee. ñu waxtaane ko fa. sama yenn xarit yu jigéen ñi. ni ma tem def leen tem yu am solo ci góor ak jigéen. mooy comme yi ñu bind nii. ñenn ñi ni divorce bi. ñenn daal ni ndoxaan mi. ñenn daal ni célibataire yi donc vraiment. mu wóor na ni nit ñi ñu ngi lay bàyyi xel. ñu ngi lay seetaan ñu ngi kontaan vraiment affaire bi daal yàlla na ci yàlla def xéwal. amiin di wax ni aussi man bu yàlla defee ma am temps dëgg maa la ko proposé fii ñëpp di dégg dinaa ñëw nekk sa chroniqueur ñoo ko déggandoo de man dinaa ñëw nekk sa chroniqueur dëgg la ndax bul fàtte ne man j'ai des diplômes ah ça j'ai des diplômes j'ai beaucoup appris ici waaw te dina am waxtaan boo xam ni ci tubaab laa koy def maa la wax lii pourquoi pas ci tubaab laa koy def donc ñu ngi leen di jox rendez-vous waaw ndax kii jigéen la boo xam ne wax dëgg yàlla mi ngi bay waaram mi ngi waxtaan te yàlla xam na ni ñu bari dañuy defaru ci lii bu ko xeeb de dëgg la porteur de voix dafa garaw fu ne la sa voix mën a dem lu ne la nga mën a defar donc yàlla na yàlla defal la jàmm yàlla taxaw la yàlla bàyyi la ak sa njaboot vraiment nga yàgg a bégal nit ñi di la wax ni fépp foo sentir ni am nga lu ñu war a def rek boo ma woowee dinaa ñëw taxaw te dinaa développer xam-xam yoo xam ne nii fii fi mu ne dina émission bi di ñëw foofu laay fiiri li tax mbaam dëggal boobu nga ni non mais man li sama gars yi gis ngeen man li ma kon nag bu leen ñu raté continuer leen di abonné di partager vidéo yi wax dëgg yàlla maa ngi leen di tàggu di remercier sama càmmiñ bi nga xamante ni aw ma fayam wax dëgg yàlla dañ ko programmé yàggul dara mu bàyyi soxlaam bàyyi yittam te ku ne xam na ne fii Europe gii dafa metti mais tey jii ni normalement week-end daf koy nekk ci ay tournage nekk ci ay programme am pour semaine bi mais teewul dafa bàyyi li muy def yëpp wax dëgg yàlla ma woo ko ci mu ñëw fekkee ko daal di ma wax dëgg yàlla bokk ak man vidéo yi te souvent dinañ koy gën a def tey nag sujet lañ doon waxtaanee mais ëllëg bu ba prochaine fois pourquoi pas dinañu defal tuuti humour nag parce que nag wax mbir mi moom ci kaf agré la bokk ñoo ngi leen di jaajëfal lu bare waaw kon nag ñun la man la Sois Enjoy ak Diop Fall Mbëkk ñoo fi jaaroon di leen jaajëfal ba beneen yoon mais nag foog nga wax nit ñi ko aussi site bi ku bëgg a abonné nan lay def dëgg la léegi ku bëgg a abonné rek da ngay dem ci sama da ngay tapé bu dee internet na Sois Enjoy ba di nga ma gis sinon boo seetaanee sama vidéo nga cliqué ci sama photo rek di nga ma gis partagé daal di like abonné yi fi jëm kanam du rek mi ngi noonu kon ñoo ngi leen di tàggu mbokk yi xarit yi ba beneen yoon affaire baa ngi noonu na ci ñëpp jàpp jërëjëf nañ leen indil ay affaire yu bees yu waaw neex toppal leen ko di ngeen dem ba di fii di émission bi di ngeen dem ba di nga gis góor goo xam bu yoratee jabaram dina ko téye wala lii ñëw parce que yu mel nii dinañ waxtaan tamit ak képp koo xamante ne daal immigré nga yi fi intéressé la boo ñu contacté dinañ toog ñu waxtaan ak yow ba pare sa xalaat waaw pare nañ pour dugg ci kër yi tout à fait am na loo xam ne vérité la tudd waaw yooyu yëpp dinañ ko génne exact waxtaan teeg yéen waaw affaire bi gën a yaatu jàpp leen ne daal chroniqueur baa ngi nii mu ngi nii mi ngi noonu waaw maa ngi nii moo ngi nii mi ngi noonu jaajëf kontaan nañ ciao